bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima fi yawmi sabti. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi tey li ñu ko tedd ci ilham ci bisu gaaw bi dañu ciy jël benn bayit boo xam ne ci bisu gaaw bi lu ko bind wax ni waajahani jamalu hayyin la yamut lam yanhuni zurru kalamin aw sumut. yàlla mi nga xam ne day dund te du dee moo ko jublu moom yàlla. fi naa ne bu ñuy settantil ay waxam dinañ gis ni du mu ne dalam yàllaahu ala muhammadin xaadimi muhammadin li samadi itam te yàlla tegtalee yonent bi mu jaaree ci moom ba egg ci yàlla itam yàlla buy jëflante moom du ko yëgal yonent bi. ndax nag samay wax la ci sama dimension ci àggina yàlla lu mu koy defal rek day wax yonent bi ni ko maa ngi defal sa liggéeykat bii lii déedéet demul noonu de waaw ndax dafa egg ci moom da ko fa yóbbu ci moom waaw ko ci xam ba mu ko xasee yóbbu ci moom maanaam moom dégagé na responsabilité loolu itam nit ñi xam ko daf ciy baax. moom itam ci ak ngoram ak matam tax na lu ko yàlla defal lu nekk rek danaan ci barke bi yonent bi la ko defale. waaye nag bu nu fàtti ne moom it dafa am yonent bi dafa am ay daraja yoo xamante ne bii yu ko yàlla yokkal yoo xam ne ci moom la ko yokkale moo ko sàkkul yonent bi ci boroomam loolu yi def ci am. nag tey li ma ilham mooy ginnaaw bu nu taasoo ci leeru bayit wii nga xam ne wax naa ko léegi nga xam ne ñu ko bind ci bisu gaawu ñu taasu ci leer ga ndax waaw gi mu jël wax ni waa jaxan yi waaw googu moom mbànd la moo xam ne daa fee dell ak leer moo tax ñu ciy barkeelu ci li nu bëgg a wax. waaye tey ci gaaw bii li mu nu ilham mooy nu tàmbali xasidaam gi ñuy tuddee taxmis nga xam ni tabaarakallaa ku ko settantal xam ne nun lay waxal nun noo tax muy wax waaye du jëmi boppam da ciy jàngale jaam bi nan la war di tuube digganteem ak boroomam nan la ko war di jégguloo ci ay rëcc-rëcc ak i ñàkk xam ci ak réer wala ñàkk tay. waaye dañoo bëgg muqaddama bi bu nu jàngee tarjumaan gi ba noppi ak ñetti bayit yi ci jiitu ñu yamale ko fi bu beneen yoonee ñu jël ñetti bayit yi ca topp bu beneen yoonee ñu jëlaat ñetti bayit yi ci topp di ko def ba xasida gi jeex bu ko defee yërmande ji mën a tasaaroo fépp dem sofu ca la mu wax ni barakatul maahi ala yéen tasharrat waaw dafa mu tasaaroo fépp. li ñu ciy jublu mooy yéene ji ñi dëkk ci réew mi moo xam ñu nekk ci réew mi wala bitim réew ak ñi dëkk ci continent bi ba ci àdduna bépp ndax moom pour ñëpp la. te moo ne itam li muy bind bu koy bind aras di jaayu malaayika yi di sàbbal kon mooy sauveur de l'humanité mooy malaz mooy mafsan kon ñëpp lañu ko yéene ku julli te ku dul julli ñëpp lañu koy yéene ndax irham jëme alwara la waxoon alwara moom ñëpp a ngi ci biir fas yeeg mbaam yi sax ñu ngi ci biir. waaw ndem ci yàlla bindee famille ci moom moo waxoon yàlla ni kon seen bindee fi na nga leen di yërëmee ci man. waaw te yàlla defal na ko loolu moo tax ñun mu ilham ñu tey ñu fas yéene tàmbali lii di tuubaaleel ñëpp di jéggulul waale ñëpp suñu digganteeg suñu borom suñu digganteeg suñuy morom suñu digganteeg suñuy wayjur ak suñuy dëkkandoo ak suñuy mbokk ak ñëpp nuy jéggulul waale ñëpp nuy bëgg ngeen communication dafa xew xale yi ñett bayit yu ma ci génne ñu fexe ba mokkal ko di ko tasaare fu nekk mu nekk yërmande juy tas ñëpp. waaw ndax rëcc yeeg tooñante yeeg yëpp waaw yërmande yi daal mën a tas ñëpp. bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi huwa xayran wa azama ajran fastaghfirullah inna allaha ghafurun rahim wala wa annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahim afala yatubuna illa allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullaha yajidillaha ghafuran rahim. loolu leer fastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud wa yaqum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. labbayka rabbi
وسعديك والخير كله بيديك عبدك الضعيف بين يديك مقرا على نفسه بالذنب والزلل راغبا في غفرانك تقبلك له في العمل قائلا امتثالا لامرك loolu ñun moo tax muy wax lii ak boroomam ñun lay waxal mu tàmbale ko alhamdulillahi zil xufraani wal karami tumas salaamani abdal xalqi kullihim waaw salaamani moom mooy jàmmi tey ak ëllëg waaw jàmmi tey ak ëllëg mën nga ko def àdduna ak alaaxira mën nga ko def guddeeg bëccëg mën nga ko def tey ak suba mën nga koo def ci weer wi ak weer wa ca topp mën nga ko def ci at mi ak at ma ca topp tumas salaamani abdal xalqi kullihim waaw nombre créateur yi nii toll ñoom ñëpp ngi jégglu yàlla lu ñu toll di ko jaarale nag ci yonent bii nga xam ne mooy sangu arab yi di sangu ñi dul arab alal lazi sada fil arba'i wal hajami muhammadin xayri xalqillahi al bihimi néew ma nag su ma leen koy wax dama koy jéem a firi déedéet dama tàmbalee fii di waxe nii rek man nartaji hawnahu fil hawli wan niqam waaw wa ba'du fal qalbu minni yawma zu alam min katrati zanbi wal afati wal ghumam فقلت ذا توبة لله من ندمي أستغفر الله مجري الفلك في الظلم على عباب من الطيار ملتطم ñett bayit laa leen waxoon waaye gis ngeen ko rek mbiram ni muy demee ngeen gisee mu tudd taxmis gis ngeen bu defee ñaari bayit ba noppi rek waaw day daal di indi nag gis ngeen man narta ji xaw na hu fil hawli wa niqam waaw nga xam ne moom dafa distingué wu ni mu koy defee rek ci ala ubabin min at-tayari multatimi defe ko ci ida allama bihi durun min al alami defe ko ci bil inkisari ata wa zulli wa nadam waaw xare bu ngeen ko déggee rek dinañ ko jéem a mokkal li mooy taxmis asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu